أعوذ بالله من الشيطان الرجيم mbokk yi kon taalif bi al Cheikh Mouhamadul Bachir Lo moo ko def muy torox lu jëm ci boromam ak di ko ñaan ñu ngi ñaan ku ko teewlu rek yàlla sunu borom defal la saadatu daane ni buuru maaras maa ngi lay xaaroo kay yalwaanu man Cheikh Bachir werekaan ci barke Quraanu buuru maaras maa ngi lay xaaroo ka yalwaanu man Cheikh Bachir werekaan ci barke Quraanu buuru maaras maa ngi lay xaaroo ka yalwaanu man Cheikh Bachir werekaan ci barke Quraanu jóg naa ci njël sukku saayum dénk lay yoxaman di sàkku yërmande ngir yaa gën ci kuy ñaanu yow rekk yaay buur bi yelloog jaamu yaa mata jëm koo may mu xam koo xañit muy dégg ndeysaanu yaa njëkk yaa mujj lu di yow loola sas xalala yaa ëpp dendale ak mbindeefi soo daanu yaa njëkk yaa mujj lu di yow loola sas xalala yaa ëpp dendale ak mbindeefi soo daanu yaa xam te yaa am te yaa sañ yaa yorob dogalit tayit sa yërmande moo dañ ñépp raxmaanu sarax ma yërmande yaa allahu maa ngi ni le di sàkku njéggal ak i xéewal ci man naanu xamal ni ab jaam bu jaaxle xel ma dootu xalam lu dul boroomam ku mar gis ndox ma day naanu xamal ni ab jaam bu jaaxle xel ma dootu xalam lu dul boroomam ku mar gis ndox ma day naanu taman dama jàq booleeg jaaxle tiit ci lu bir saa xel mi dem na te saa xol baa ngi caaxaanu moo tax ma jóg di la tuubal tuub gu dëggu ci man tey sàkku njéggal sa njéggal laa di yalwaanu ku xeebu la di ku sàggan ñàkk farlu ci jëf ku lënt la waaye sang baax laa di xaaraanu ku xeebu la di ku sàggan ñàkk farlu ci jëf ku lënt la waaye sang baax laa di xaaraanu rus naa ci xam gi ma xam saab cër te sàggane ko rus naa ci doon ku nu fal muy kaf ba faf daanu rus naa ci doon ku ñu foog ni mbaax la feese ta muy ku feese ak mbon jëfan doon mbég ci seytaanu rus naa ci doon ku ñu foog ni mbaax la feese ta muy ku feese ak mbon jëfam doon mbég ci seytaanu nit ñaa ngi may tagga kay yéem foog ne maay ki fi gën te xam ne maa gën a bon ngir néew lelimaanu nit ñaa ngi may tagga kay yéem foog ne maay ki fi gën te xam ne maa gën a bon ngir néew lelimaanu nit ñaa ngi foog ne ku jubla sàmmu teg ca dëggal te xam ne maa gën a yées ngir néew li lihsaanu nit ñaa ngi foog ne ku xam la seeni njortu rafet ci man te man duma tus maa ngi di taataanu ku ñàkk xam-xam te néew ay jëf lëndëm te tilim boolaate ay bor
aki bakkar du ndaanaanu te kooka mooy man nii laa boole moo waralit maa ngi ne gann ki yëf nee leen ma ndeysaanu moo tax ma jóg dellu dëkkaat yàlla say yoxo man di tuub di jéggalu tey musloo ka xaaraanu yaa rabbi igfir zunubi bal ma baalati ma luy xeetu bakkaar te def ma blar bu kiimaanu yaa rabbi igfir zunubi bal ma baalati ma luy xeetu bakkaar te def ma blar bu kiimaanu sangaat ma yéerey mbégte ak sutura te def ma sab jaam bu lay jaamoo karaamaanu sangaat ma yéerey mbégte ak sutura te def ma sab jaam bu lay jaamoo karaamaanu womman ma soob ma sa yoon wujum wi tënk ma ci saa xol bi dal xel mi jub may sakkur dowaanu mboolem li nit ñi di foog ci mbaax nga def ko ci man ba def fi sax lu ko gën daqal ma seytaanu mboolem li nit ñi di foog ci mbaax nga def ko ci man ba def fi sax lu ko gën daqal ma seytaanu te may ma kattan ci biir ak bitti def ma ko jub ku xam ta xàmmee ba tax say soppere taanu te may ma wërsëg wu tax may def li xol bi di fas ciw yiw ku yaatu mi bet la man fi soo daanu wërsëg wér ak gudd fan barkeeg jubag yu ni mel yii yépp may ma koya xannaanu man naanu wërsëg wér ak gudd fan barkeeg jubag yu ni mel yii yépp may ma ko yaa xannaanu man naanu te def ma sab jaam bu lay jaamoot ci ngën ji sunna te def ma dongab sëriñ tuubaat bu kiimaanu te def ma sab jaam bu lay jaamoot ci ngën ji sunna te def ma dongab sëriñ tuubaat bu kiimaanu naa doon ca moom ngën ji ab xejjam tayit na ma yar tafal ma faale ma may sampam bu dul daanu ci darajaam ak ci barkeb kii mu tànn fi nun di Seyxana Muntaxa mi ñiit lu mat maanu ci darajaam ak ci barkeb kii mu tànn fi nun di Seyxana Muntaxa mi njiit lu mat maanu ak barke njol Makka sunu yónneen ba góoru Badar xéewal na dal ko ak ñu ñam lii laa di yalwaanu ak barke njol Makka sunu yónneen ba góoru Badar xéewal na dal ko ak ñu ñam lii laa di yalwaanu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman a cheikh Mouhamadul Bachir Lo ñoom rek ñu ngi ñaan ku ko teewlu rek nga ñaanal ñu saadatu daarayni alhamdulillahi rabbil alamin